بجاي خير من نبات. السلام عليكم ورحمة الله. sëriñ bi noo ngi lay nuyu bu baax sëriñ Habibullahi Mbakke mu Cheikh Amadou Fadal di jaare ci yow nuyoo sa kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam yoon wi ak ndaw ak mag ñu boole suñuy ñaar dërëm ak suñuy dërëm ba mu toll ci lim bi tey di téeméeri junni ak fukk ñu ne woon nañ ñëw indi ko ci liggéey bi jaayante ko ci ndax mbooloo la moo xam ne dañoo daje rek ngir liggéeyub sëriñ bi nii ñu ko defee fii noonu lañ ko defee ca Poroxaan jël fa ay maam jaara yoo xam ne ñoo leen di yoreel seen lépp nañ ko waxee ci pèlerinage boobu sëñ Isaaqa doon wax ba dagg nañu rochier yi jébbal nañ addi it sëñ Muntaxa lii it moo tax ñu indi ko fii tey ci kanam ndax xam nañ ne liggéey bii nga jiite muy Touba ca kanam day ñaanu sëriñ bi ku nangu ndax sëñ Mouhamadou Lamine Gaye mu baax ma daana wax ne li ma dégg sëñ Touba wax ko ci Touba ak li ma déggut ak li ma gis sëñ Touba bind ko ci Touba ak li ma gisul xanaa sàgganteeg doomu aadama ne kon ku fa teg sa tànk benn yoon mën nga faa bañ a ñëwaat te sa yitte faju te loola dana dëppoo waxi sëñ Cheikh Thioro ma mee ca mu mag ma moom sëñ Mor Anta Sali ma doon wax ne huwa allazi man ata yawman li maskanihi xayral masakini Touba min daddin xareja ne képp ku teg tànkam ci dëkkam ba rek suñ borom muccal ko kon nag Touba ca kanam ab liggéey la boo xam ne boo gisee tey mbooloo mi jóge fu nekk daw jëm si ci moom di jël seeni alal di joxe boole ko yéene tàmbalee ko ci ñaar téeméer tàmbalee ko ci am fanweer tàmbalee ko ci am fukki dërëm liggéey bi ak si fii tey ba nit di jaayante ay millions di ko def waaye lépp Serigne Touba barke ga ma nga tàmbalee ca bu doon fukki dërëm la wala ñaar dërëm nit def ko te Serigne Touba tax Serigne Touba ful ko fay la ca ndax Serigne Touba mu xàmmeewul junni akub dërëm xàmmeewul takkub soccu ak milliard moom pas-pasu ki ko joxe li tax mu joxe ko rek a tax ku ko joxe ngir bëgg a mucc ak bëgg a raw boo ñëwee fi mu mucc ndax man laa sa xaqan bihi ta'tihi arbaxatun fawsun wa xufrun wa ridwaanun wa asraaru sëñ Modou Lamine Diop daga nee na boo dawee jëm ci sëñ bi te la tax a jëg bu fekkee ne ba ngay joxee ca Touba ca kanam wala làqatu ji la nga bëgg a mucc am na fa bu dee ngërëmul yàlla am na fa bu dee mbóota ki sekkare it am na fa waaye saa yoo ñëwee fi moom it bay dem ñeent yay gàllankoor nit muy bakkan ak bànneex ak àdduna ak seytaane nee na saa yoo jëfee fi sëñ Tuubaa bay dellu wa saayilatu alal ahdaay arbaatun suun dalalun wa ixwaun wa xarraaru da ngay mucc ca yooya boo delloo ba toog fa kër it barke bii nga seen mu gën la loo ci biir kër Sëriñ Tuubaa yi nit ñi wetti ñam di maye yére xéewal gi di gëndaloo wet gu nekk nungug ñaan googee rek ko indiwaat ba tey ndax wa kaana min fadli mawlaana al karimi lahu mayrun wa xayrun wa anwaan wa asrar kon ku ñëw fi moom am ñeent mucc ci ñeent boo yeggee daje ci ñeent kon nag noo ngi nii tey te kanam sëñ Habibullahi Mbakke di ñaan yàlla it bépp soppe boo xam ne suñu borom ndax ñii dañoo tënku ci ab kuréel bu tudd kuréel soppe Gana Messere ci WhatsApp bi waaye fu soppe nekkit noo ngi la ciy soññi te xam ne kat ku ca def foo la gën a jege loo ca mën a defe ko loo ca def dana agsi ci sëriñ bi te lu na nit ki di natt boppam da ngay natt sa bopp bi nga nee defal naa nangam sëñ Tuubaa nga natt ko ba dellu si waat ci déwén te boo koy def nga defe ko yéene ju sell defe ko ak dëggu defe ko pas-pas bu leer loola nag kon mbooloo mii sëñ bi nga ñaanal leen bu baax a baax ndax nun kat dañ di ay dongo yoo xam ne wax baaxam gii rek nag moo nu may li nu am amuñu sañ-sañu bit kenn dañu jox xanaa damay wax ne bu nu toogee di wax baaxam gi de naan sëñ Tuubaa nee na bu nu sëñ abi bu muy joxee danañ jël bu nu sëñ Muntaxaa joxee danañ jël am nañ fitu boobu lu nu waay jox ñu jël bu ñu fa jógee nag ba tokkee suñuy kër lu nu waay jox ngir jëmmam it des na ko delloo fa mu war a delloowaat te mooy lii nu def nii tey jii waaw kon nag Mbàkke noo ngi sàkku ñaan nga ñaanal mbooloo mi ñëpp a ngi maasé danañ te ndoxin mbooloo mi it fi ne ba sëñ bi joxee ndigalu alxuraan ji tàmbale nañ ko ndax borom mi xam-xam a ngi ci ay niti alxuraan a ngi ci sasoo di jàng alxuraan di ñaanal sëñ bi tey déglu ndigal non lii nag day tàmbali rek waaye ñaanal leen fu nu toll lu nu am rek andi ànd koog liggéey sëñ Tuubaa jërëjëf Mbacke kon may sant mbooloo mi ànd yëpp di leen gërëm di ñaan yàlla musal leen musal leen ci waru musal leen cet ak am ndab ak Cheikh Khadim te yëngu yi dag yëpp yàlla na ko sëñ bi nangu ndax yéen am solo lool ndax fii ñu toog rek diggante fi ñu toog rek jël nañ fi ay durus yoo xam ne mën na xam ni mën a jàng weer wala ñaari weer du ko fi jëlee ci cofeel ak lu yokk bëgg Sëriñ Tuubaa loolu farga sa daan ne nee na doon ak caa fenn mag ñoo ñi nga dégg ñoo tudd kat kenn doon ak caa fenn dëgg la de seen bàgg ci ñoom la tàmbalee dëgg la Sëriñ Tuubaa day greffé day greffé day greffé waaw garabu mango maanaam doomu soo day génne
mu jël greffe mu jël kent teg ko def ko ca garab gu ba jiitu loolu lay judd mooy mag ñi ci ñëpp kenn ku ci xam seen bàyyi xel waaw kon nag bàyyi xel loolu fii yaa ngi bëgg suñu tubaab dañuy bëgg alhamdulilah rabbil alamin ñaanal nu sax ca dàkk waaw loolu ñu ne ko gën a kii ndax loolu bëgg moom kenn mu ko tuuti waaw Cheikh Ibra Fall li mu am lépp suñu tubaab bëgg ko may suñu tubaab lu am ci yoon solo si bëgg ko may yàlla moom daa bëgg yonent bi yàlla dina am chance moom yàlla bëgg ko ba noppi xam nga yàlla moom tole moom ku naan nañ ñëpp yu liggéeyal la man sax ko liggéeyal ak malaayika jigéen yéen ñëpp wàq lañ dëgg léegi kooku bëgg rek waaye deful yàlla ko deful loolu bëgg rek amul solo waaw kon bëgg la kenn xamul fu mu nekk moom ne nit ñi bi nga ko xamoon rek dañ ko jàpp jël nangu si ko waaye kenn mënu ko xam waaw loolu nit mere mënut nangu sa bëgg Sëñ Tuubaa lu mu la bañ mënu ko dindi lu ñu la contre mënuñu ko dindi waaw kon nag bëgg sëñ bi rek mu am solo yàlla mi ragal gi yëpp jaamu gi yëpp ci am solo bëgg yàlla waaw yàlla ragal moom dëgg la yàlla nañ ko bëgg rek boo xasee bëgg lépp ci biir bëgg dëgg la marché ko fay dem ak bëgg la fa yóbbu kenn xëy di marché taxawal yi dëgg ak bëgg rek daa am lu bëgg jëndi waaw kon noonu nga nekkee mbooloo moom ak ñun ñëpp ànd nañ ci yéen alhamdulilah ñu ñaan li nga xam def ko ànd ak mbooloo moom indi ko ci li mu Sëñ Tuubaa ànd jaayante bi ñu ñaan ñu Sëñ Tuubaa fay ñëpp yàlla nañ ko bokk dañuy wax ne dëkk bi lii moom Touba Ca Kanam bu jàpp ne benn kuréel la boo xam ne ay nit koy suivre déedéet ñëpp koy def ñëpp a jëwriñ yi ndax Sëñ Tuubaa lañ jàppale ci fi la yem waaw génnu sëñ bi benn yoon nag moom ku génn yaa génn sa bopp bu ñu woo nit ñi ñëw liggéey dama ne nañ def raayu Touba bi bi ko indi nañ defoon jumaa yi nañ ko def bu kenn jàpp na am ci pegg ci Touba Ca Kanam ci dugg ak ko sosoo ko ñëpp jëm kenn yilifu ko Sëñ Tuubaa ko moom waaw loolu lay bëgg wax adduna sëpp ñu xam ko nañ xam ne Sëñ Tuubaa tàmbalee ci Sëñ Tuubaa la yem waaw man mii daa am ay jafe-jafe bi sëdd ay nit day ñëw di ma laaj xaalis ci Touba Ca Kanam day digg xaalis baa ngi dugg nangam dañu bëgg mel ne sëñ bi ni ma ko arab na sama bopp la ko arab na ñëpp ko xasa ko tagg ko saaga laa yemal fàle ma la du ma ko lekk du ma ko jox doomu aadama xalaatuma ko dëkk Sëñ Tuubaa bi dañu laaj ko dëkk Sëñ Tuubaa bi ko dugalaat waaw loolu foofu lañ nekk ko ñëpp xam ci àdduna waaw képp ko xam indi ko sa wóor na teg indi ko dañu ko def bëkki dem am na ko suñu mën tax yebal téeméer million fi indi ba mu ko waxee da ko ne wóor na ma Touba Ca Kanam lu waay def seen loxo Sëñ Tuubaa ko teg te moom mooy Sëñ Tuubaa tey jii tey goon fay abor Sëñ Tuubaa doo ko laaj ay bàkk doo ko laaj kenn moom nga dikk da ko fay ma waaye kon ñun ñëpp commencé na jàppale ko nga ab liggéeyam la taw fee xam ne tam la ko yàlla defal ñu ko ñaanal yàlla bàyyi ñu ko fi yàgg-yàggee kon daal bisa jërëjëf ñu ngi lay sant di sant mbokk mi bala ñu ànd yëpp te ñaan yàlla def leen taw feex tey ñoom itam yàlla musal leen dimbal leen ndax bëgg ku baax mooy baax rek waaw ku bëgg ku baax ku bëgg kooku ku bëgg rek ba fu yem noonu rek la waaw kon jërëjëf yàlla na yàlla dimbale sutura leen taxaw leen salliyan wa salliman alayhi wa kulli man qaddimtama ilayhi waghfir sunubi wa taqabbal amali wa li khayra munan wa amali